Souleyman Bouj am fukki at ak ben nek ci classe CM1 ci école Kandé Banéto bu nek fi ci Jigen Chor gannaaw bam bëgge football ak xaritam yi ci la amé ab gañu bu metti ci tank bi dama don di ballon madan en madan wet la dan ci goudi ci affaire bi do metti fike da tecc mu def deut Souleyman bëggul won wan gañu bobé ay wayjuram mu ñëw kër ga gis ko nu mu mel mané ko yow lan mo la dal ni mu né dara mo menacer ko bu mu dogo wax né mom dafa daan gannaaw bañ défé ay analyse ak tamit scanner té lañu xamal yaay ji ni dafa am ab infection té dañ ko wara opérer bobu lañu ñëwé lapé bu ñëw lapé ñi fanane ben goudi ñaara jour bi ñi défaral ko écho buñ ko défaré écho ni ki joxuñu résultat écho yi ba 3e jour ma laaj médecin bi manako way légui écho bi lan la woné mané ba écho bi fu nekké dé woné wu en tout cas deut mo fa nekké mais waxuñu quantité deut bi lu fa nek fi fu nekké ni manako parce que xalé bi mu ngi joy rek néna tanka bi day metti mu ngi gëna metti mané ma légui bu suba ñu yobbu ko scanner ñu xol légi bobu lañ ko yobbo scanner bi mo dogo woné deut bu bouré mo fa nek il faut opération té luma amone yépp def nako fofu té ba légui tan gisuma tané fofu ba légui complication yi mi ngi tambali gannaaw bam défé pansement bu ñëk ba ngi dem pédiatre parce que pédiatre la nékkon ma expliquer médecin bobu mu né ma légui da ngay dem chirurgie nga né ana docteur Mbaye parce que ñoo ñoko opérer légui buma éggé ma laacé docteur Mbaye mu né manako docteur Ndiaga momo bolé ak yow manako li ki infirmier bi da djum mu tépé ki bi ba yah bi di génn mune ma kan moko yoni pour mu tépé manako man hawma parce que man duma fajj man dama du xalé bi bu mané ki dafa tépé woñ bi mané sen fajj la man hawma ci dara mune ma li wéragul mom mu tépé woñ légui docteur bi jox ñu jour pour mu ñëw pour ñu ñaw ko ngi ñaw ko premier jour ngi dem kër ga mu tog presque ay une semaine woñ bi tépé ko wat gis nga ma délo wat ko lapé mu ko délo lapé ngi ñëwaat mo jeudi ba lé passé ci kaw jeudi ba lé ci kaw ngi ñëwaat ko ngi ñëwaat ngi délo wat kër ga motu sa 3 jours woñ bi tépé ko ça fait 3 fois fu mu nekk ni encore woñ bi dafa tépé ko wat 4e fois tay ni sa dañu wara délo wat lapé pour ñëwaat fofu Souleyman mi ngi ñaan ngir ñu jappalé ko ngir mu mëna déllu waat ci école am mëna jàngi waye itamit génn ci bilep situation mu mëna jappalé mu jappalé la bëgg ma ngi ñaan Sénégal ñu ma wara ñu xébuma dara luñ ma wara lu ñu am pour jappalé ma ñi jappalé ma ci xalé bi parce que day jàng bu né ni morom mi raw nañ ko lu bëré lu rek lay ñaan Sénégal wa ak fi diwanu fi ñen shor ñu mo mëna jappalé té yalla ta ñu jappalé ma ci ab appel lañuy ñaan ñi nga xamanteni ñoo di bonne volonté yi ngir ñu mëna dimbali ki di Souleyman Bouj bu ko défé mu mëna tané waye itamit mu mëna jangiwat comme ay moromam